bu leen fàtte abonné activer cloche de notification bi sur toutes les notifications loolu mooy waral bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën cee jot ci sens yi ak Khidma Media TV liggéey bi du laal suuf. soror bi daa jékki-jékki na xanaa fàttewuma ko de sëñ Youssou asaar amour asaar n'existe pas mbirum yàlla mel ni mbir la day yàlla day feeñal lim feeñal sëñ Tuubaa nag dara dootu feeñ lu ko ëpp doole. kon foofu lay tëjee sama kàddu di nuyu soxna Soda di ko delloowaat nuyoo bi boobu ba léegi sëriñ bi dafa maa booleeg moom muy Sëñ Abdou Karim Mbàkke mi wasilam dafa maa booleeg moom soxna May nga ne toog teew bu rafet ndax doomama doomi sëriña ma waaye doomama lu mu nekk soxna May ngi ci soxna May laxat moom la Sëñ Abdou Karim tuddee soxna May laxat mu Sëñ Abdou Lahat ma nga ne toog man def naa ci ñaari émission ci ab site Touba la woon kër Sëñ Abdou Karim ñu amaat beneen émission démb ma ñëw di ko def si ngir war a dellu maag Sëñ Abdou Lahat mi Sëñ Abdou Lahat sàmm mi émission bu doy waar la émission boobu nag bi ma ko defee ba nag soxna Sood na ma yow doo mën a dellu moom xam na occupation bi ma am sama digganteem ak sëriñam waaye sëñ bi xam na soxna Soodu xumba ci pëstéef ak ku bëgg ndax dañoo yàgg cey waay yëf yi léegi la waaye bi muy ànd ak sëñ bi yàgg na lu mu dugg rek sëñ bi ne ko da nga ci am ndam ba tey jii ndam loola mooy sartaak ba sëñ Muntaxa mi nga xam ne yàlla ubbi na ko ci lépp ndax daa jàngi ba xam li muy war a xam jàngi sëñ Tuubaa xam nga maam seera sëñ Yuusu sëñ Muntaxa dañoo jàngal loo xam ne murid yëpp nañ ci bàyyi xel damaa jàng ba xam li ma war a xam li ma war a xam ndeke sëñ Tuubaa du lu ñuy xam lu ñuy jàng di dem rek la ma dem jàngi sëñ Tuubaa yaa ngi dégg ba am ci tawféex kon des na ba am ci tawféex kon sëñ Pape sa mag jële muy soxna Soodu Xumba damaa wax ne nañ bàyyi jaawale bi pas-pas jigéen yàgg na koo am ci lislaam ba am ci fu mu koy ba àgg fenn fi nañu bàyyiwaat xel nii aay yi ñuy ilhaad yàlla nee na innal lazina yulhiduuna fi ayatina laa yaxfawna alayna yàlla nañ jàngale lim jàngale xam nga seex dafa am kilifa gu ma sa wax ne bëri na kaang yoo xam dañoo jàng ba pare liñ jàng ñu def ko mbaar toog ci def ko dégg nga wax ji de jàng ba noppi def ko mbaar toog ci fii may waxee yow nii li yàqu ci kër yi yëpp li yàlla wax ne ku la xibaar na nga ko gëstu doog a wax moo ko yàq buñ la xibaaree da ngay gëstu doog a wax yàlla jox na soxna paar bu rëy ci lislaam ki njëkk a faatu ci lislaam Sumayya liñ ko doon wax loolu ne ko unkuri Muhammad waskuri hubal weddil Muhammad ci tudd hubal alquran mayoon na ko man kafara billahi min ba'di imanihi illa man nukriya wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man saraha bil kufri sadran fa alayhi ghadabun min Allah yàlla nee na bu ñu la weddi looyee nga weddi ci sa làmmiñ bañ a weddi sa xol nee na nangu naa ndax bañ laa rey bañ ñu rey la nee na nangul naa la ko waaye moom dafa bañ ne ko mbërëngaan la ak la muy bërëng moom la gënal daal ne ko yaa ayyuhal fahaazul basi alxabi ci la ko reyee kon suñ demee ci yoonu suñ Tuubaa wi soxna Soodu Xumba mii jébbalu Sëñ Abdou Karim di ci dox alalam du ko fekke pas-pasam du ko fekke xam-xamam du ko fekke ba ñu xëy def ko ñii ñu ko def doxin la li ñuy tari jigéen ku ne xam na ko jigéen bu julli jotee ci ginnaaw lay ne te diggam ak góor ñi sax daa war a soree wërta jiite julli wërta tudd doom wërta gi waaye pas-pas ba yonent bi day wax naan xusoo nisfa diinikum min haasihi al umayra loolu pas-pas la seen genn wàllu diine na ngeen ko jël ci ndaw su xees yi jiite ay nit ci yàlla ku ne mën na ko waaye liñ naan jigéen du wax it teguñu ko fenn sunu borom dane fala taxda'na bil xawli fa yatma'a allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufan la yàlla wax bu leen rey seeni kàddu ba góor di leen xeemeem daal na dee leen wax juñ mën a xam waaye amaa jëmmi nag ñu desal ginnaaw jigéen ba mu des ginnaaw waaye xam nga ne jigéen bu desal ginnaaw soxna Asta Walo du liggéey bi mu liggéey ba maam Jaara di ci feeñ sëñ Tuubaa di ci feeñ moo tax sëñ Tuubaa xool soxna si ma yàgg mu ne mat nday ku ne kon soxna Sooda ñi ngi bég bu baax ci teewaay bi sëriñ Babacar Xumba jërë ngeen jëf waaye maa ngi nuyu sëñ Ousmane Xumba du ma ko fàtte mukk ak soxna Mati Xumba ak ñi mu ko àndal ñëpp waa kuréelu géej gi sëñ Babacar Mbay mii nga xam ne bi ma gisee ba léegi bëgg na sëñ Babacar bëgg na lu xew rek ma bokk ci
Baye Mbaye Ngiraan mais nag maa ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare na ko ñëpp teewlu ndax ku ko teewlu di nga dégg dara allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. jërëjëf Serigne Fallou Diatara jotul ñu sudum nuyoo sëñ Abdou Karim Mbacke Falilou ñoo ngi ñaan mu yàgg fi tawir xam na ne sa digganteeg moom léegi nag soxna Soda ñi ngi jox kàddu gi kii nga xam ni moom la sëñ Muntaxa yabal ak kuréel gépp muy kuréelu Hizbut Tarqiyyah muy Serigne Youssou Diop mii ñu ko dem leen ca liggéey ba xam nga ne liggéey bi yàlla nangu na ko ànd leen ci ak soxna Soda ak kuréel bi yëpp ngeen màggal ko def ko dama ko bëggee fan yëpp ñu ngi fi ci réunion yi ci kuréel yi ci émission yi loolu lépp ànd koog suñu jëwriñ Ndiédi Lamine Diouf mi nga xam ne moom la sëñ Youssou Diop defal kon sëñ Youssou ñu ngi ñaan nga yàgg fi te wér di fàttali nag sunu jàmbar ja Serigne Atou Diagne moom masaan ñëw seen su ko daara ja yow mi yaa may dugal ca moom ñu ngi ñaan nga yàgg fi te wér yan bii ñu la yan yàlla na woyof coy yi ndax ci dëgg rek ngeen ne lu yàgg dëgg la sëñ Youssou yow na jox kàddu ko nag yaa wax nag turu ayot sodu xuma waaye ñoo ngi siyaare rek honorable député Alioune Badara Diouf ñëw na léegi sunu gannaaw waxoon nañu le ministre d'État Mbaye Ndiaye mi ngi nii toog kon incha allah dinañ ci des léegi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu ñëpp nag ñi fi teew di am rek kàddu yoo xam ne du sori day doonaat rek soññaat sunu bopp ci lii ñu dëgmal di jiital ci sunuy kàddu ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa mi nu dimbalee tawféex ji ndax sëñ Tuubaa julli ci géej gi sëñ Muntaxa am tawféexi sàkku ndigal ci Cheikh Saleh muy sëñ Saliou Mbacké yàlla ñu ko yàlla fayal ndigal loolu ñëw 1995 ñu yaakaar ne menn at lay doon sëñ Saliou ne nañ ko saxal te def ko bisub Dakar ndigal loolu sëñ Cheikh Mamadou Muntaxa mi moo nu dimbali bañ jot ci yàlla ñu ko yàlla fayal lan moo tax mu digal nu ko moom moo ko xam waaye faw ñu xool settantal lim ñu ci digal lan la sëñ Tuubaa bi muy julli ci géej gi symbole la héritage la patrimoine la te patrimoine li ci suñu borom wax lu leer la xusma ataytuka wa kun mina shakirin bu la suñu morom mayee xéewal jël ko nangu ko te sant cant gi nag murit yépp ko bokk ndax sëriñ bi su demutoon ñun ñëpp dinañ sànku sëriñ bi bu demutoon géej ñun ñëpp dinañ sànku lislaam it ba mu tolloo ci sëriñ bi di dem géej daf ko ne yaa ma dese ci yaakaar loolu it lu leer la sëriñ bi dafa bind wax ne ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa thubota taarat ila al jihaadi bi larmaahi nafsi walakin zabba anil maahi mooy lan nee na saa bu fàttalikoo guddi ndakaaru ak tartar yi ak xet wi nga xam ne dañu yaakaar ne xet la nii fekk na gaz lañ ko injecté ci biir cellule ngir faat ko saa bu ko fàttalikoo nee na nit ñu baax ña lañ daan def te yoon may leen ko mooy jóg fetal jihaad ci la xelam di bëgg a dem waaye rasulullah sallallahu alayhi wasallam daf ko ne yow dong yaay yaakaar ji lislaam dese soo tuuree deret du lijjanti dara tuur deret la ñëpp doon def waaye du lijjanti dara walakin zabba anil maa yi mooy na nga xam ne yow rek la yaakaar la lislaam yaakaar kon bul tuur deret moo tax bañ ko mayee fukk yu mën a àndal ci géej gi may nañ ko fukk yoo xam ne mën nañ ko jàppale ci góor wala ci jigéen mu joxe ngànt Sëñ Abdou Lahad mu baax ma nee na may nañ ko fukk yoo xam ne mën naa ànd ak ñoom waaye daf koo gàntal wane na ne yàlla doy na ko wéttal doy na ko àndandoo yàlla suñu borom la àndal buy dem ci yàlla la jëm kon sëriñ bi liggéeyam boobu symbole la héritage la patrimoine la
daf ñu doon wan ne wéetal yàlla day maye waaye du xañe, wéetal yàlla day joxe ndam waaye du néewal doole, waaye nag faw mu doon dëgg ci yow. ndax Sëñ Abdou Lahad dafa ne woon yàlla suñu borom lépp ci loxoom la ne, wa in min shay'in illa indana xazainuhu waaye wa maa nunazziluhu illa bi xadrin ma'lum, lépp ci loxol yàlla la ne waaye du ci wàcce dara ci yil la ju mat sëkk. kon yàlla bu waxee ne yaa ayyuhal lazina amanu in tansurullaha yansurkum, bu ngeen dimbalee yàlla yàlla na leen dimbali, ñun nan la ñuy dimbalee yàlla? koo xam ne mooy dimbali ñëpp tollotul ci leen, bu dee tudd ndimbal jëme ci wàllu boppam am na lu mu ci jublu lu ñu war a xam. in tansurullaha yansurkum, Cheikh Abdou Lahad Mbacké bu baax ma nee na weesuwut bu ngeen ma sàkkalee aw lay ma dimbali leen. lay wi mooy wan allahu rabbi wala ushriku bii, allahu rabbi wala ushriku bii nag mooy julli géej gi, allahu rabbi wala ushriku bii mooy biro Ndar, allahu rabbi wala ushriku bii mooy li sëñ Fallu muy wax léegi nii baha rasulullahi kullu ladbiya alayhimu abqa salaamay rabbiya bi xurbati hashra sinina bi xidam xaalisatin li jul wujudi wal xidam, hashra sinina bi xidam xaalisatin li jul wujudi wal xidam, fukki at yoo xamante ne li dagan ci moom sax sëriñ bi da koo jaayante, waxatuma la def loo xam ne lu suñu borom tere la déedéet. bi muy julli ci géej gi jubluwu ci xar baax, faw day def li ko yàlla digal faw. wa man yulqini fil bahri raw man li gurbati fa lii min illaahi rawdu fi kulli xañanami. kon sëriñ bi xam na ne ki tee suuf si mëdd ñu mooy tee ndox mi mëdd la. kon yàlla suñu borom moo téye lépp. ad-durru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa soodaani. kon du ma sore ci loolu. yoonu sëriñ bi tawhiid la, adduna sépp ko bokk. xare Badar ñetti téeméer la ñu woon ak fukk ak ñett, yéefar yi doonoon junni ak lu topp, jullit ñi ñaari fas lañu amoon, yéefar yi amoon nañ juróom-ñaar téeméeri fas. kon lan moo tax jullit ñi gañe? lan moo tax? pas-pas ak wakiirlu ci sunu borom. wa kullun waasiqun bil ali, kenn ku ne da nga ne mooy ci sunu borom. waaye nag rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ñaan di ñaan ba kaalaam wadd. kon ñaan googee moo lijjanti lépp. li tax ñuy rang ci sëriñ bi di ko jox suñu bopp xam nañ ne ñoo ngi kër yi, waaye jataayu sëñ Muntaxa bële di ñaan suñu borom mooy lijjanti suñu mbir. moo tax ñu def ko duñ ko def. waaw alxuraan day wax ne bu leen yemale ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak seen ñaan yi ngeen di ñaan seen biir bokkul. bu leen yemale ñaan seen ñaan yi ngeen di ñaan seen biir ak ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kon bokkul ak kenn. julli ci jàkkaam képp moo gën julli junni rakka ci jeneen jàkk julul jàkkaam. kon nun jox wor ma sëñ Tuubaa fi lañ ko fekk ci lislaam, wor ma la fi lañ koy bàyyi. kon yëf yi bis bi symbole la. man li may wax mooy waa Dakar Sëriñ Saaliwu Mbàkke mu tedd ma nee na def leen ko bisum Ndakaaru. dama bëgg daayira yi bu nu wete ñaamu loolu, buñ ko tàng xablu nañ ñëw dundal ko. dama bëgg soxna yi nañu laxasaay yu fekk si soxna Sooda Xuma ànd ak moom ci liggéey bii. Cheikh Mamadou Muntaxa bi mu koy woote ki mu jëkk a tudd te ku ne xam na ne njàmbaar ci moom la yam mooy sëriñ Mbàkke yu fay. moom lañ dénk fii baatub sëriñ bi ci Ndakaaru. kon liggéey bi moom ba mu ko yoree diggante bi nga xamante ne sëñ Maxtaar Juuf yàlla suñu borom dogal na mu yar ko ci njàmbaar def ci coono bu ne ba yàlla suñu borom dogal moom mu war a soppi liggéey. loolu am na diggante boo xam ne sëñ Mbàkke yu fay ko téye, waaye ku ne xam ne téye ko mu ko téye boole ko responsabilité yi mu yor loolu yanuwul maanaam. moo tax sëriñ Muhammadul Muntaxa ci gis-gisam bu leer bi xam ne ki ko yoroon naka jekk nekk ci seen ginnaaw di dëgëral seeni doxit mooy soxna Sooda Xuma mi mu jiital ko. nun nag dañoo ñëw comme ay soldaar, armée lañu boo xamante ne boole nañ ñoo moom dinañ ànd ak moom te àndin wi duñ ko sonal. àndin wi mooy noo ko bëggee ak lan mooy tax mu baax. amuñu baat bu ñuy soxlawoo bu dul woon a kàddu gi mu ma jox du ma fi wax, ndax man déglu ndigal mooy liñ ma gën a toqi moom laa gën a mën. waaye suñ ma waxloo it ma tari waxi sëñ bi rek
ndax aw may wax man kon lii daal moom laa ci doon dolli di sant ñëpp di ñaan waa Ndakaaru ñu xam ne guddi gi tey jii guddi gi maam Cheikh Ibrahima Fall la lu ci waay fas di ko am nañ ko dundal ci zikrullahi fu waay toog boo ko mënta yëkkati yoral sa kurus di ko dundal ku yor café di ko joxe yàgg ko koy defee yam ku yor ay xéewal di ko séddale yàgg ko koy def waaye nañu moytu am po nañu moytu ay caaxaan nañu moytu di fi def loo xamante ne bokkut ak li tax ñu daje fii sëñ Touba la ñu delloo njukkal ku tàmmoon lu ñaaw sax war nga koo rus ndax jëmmi sëñ Touba ndax ba muy julli ci géej gi yëkkati lislaam rek la ci jubloon i'laa kalimatillahi al-ulya loolu nag ku ko mënta jàppale ci liggéey boobu lotti ci it war nga mën bis bi nga teewlu wóor nañu ne lu ci waay fas lu ci waay bëgg lu ci waay sàkku insha allah fala budd suñu borom dina ko teg sa loxo inna allaha maana ndeysaan waaw loolu day lañ doon seenu message bi jàll na Serigne Saliou Fall wax na dëgg tey sa bisum am la sëñ Saliou Fall sëñ Mourou Moustapha Fall Cheikh Ibra Fall soxna Sooda nañuy bàkk jàmbaar yi ngir yambar yi soxna yi toog sëñ Yuusu jàmbaar yi toog ñu ngi liggéey ci kuréel ba lu rëy ànd ak soxna Sooda ko mu baax mi ñoo takku liggéey ñooy jiitu ñoo mën ci cotisation yi ñoo mën ci cogg yi ñoo mën ci lépp kon nag bu dee bis sa Ndakaaru ngeen xam loolu mobilisé wu ab baat aji bu dune ngeen dese ke ajër soodu ko ma waxtaan joxe seen cotisation waa kuréel bi ñëw da ngeen fi yàgg de barke soxna Jaara Buso léegi nag monsieur le ministre d'État yow dañ jox kàddu gi yow tu es membre du kuréel yow kuréel bi ñi ko sas nga bokk bay parcelle di parcelle Babacar bay parcelle di parcelle nga bokk ci kuréel bi di ci def di ci wax di ci jëf di jubanti ba tey ji nga ñëwaat toogaat nii yàlla na gën a yàgg. Ibra moom membre fondateur la ministre d'État ñi sos kuréel bi ci la bokk taxaw ci taxawaay yoo xam taxawaayu kilifteef la bari na lu yittewoo kuréel gi yittewoo fu mu ko yëgee sotti na dañ koy ñaan yàlla bu baax a baax a baax yàlla guddal fanam te yàggal ko ministre d'État Mbaye Ndiaye kenn la ci kuréel gi waaye Ibra suñu kilifa dañu fay nekk de soxna may laata ngi fi mu sëñ Abdou Karim soxna may daaronk mu sëñ Cheikh Abdourahmane borom dër bi waaye soxna Soada Fall nga nii toog di maam Cheikh Fall ci biir ak ñi ñu àndal ñëpp de suñuy kilifa gunge soxna Soda ci toogaay bi di ko wéttali loolu dafa mat a xam gis seen toogaay bi ma bëgg yenn saay caméra yi sax ngeen di jaaraan di wëndeelu nii di xam ne soxna Soda nga ne toog ak ñi mu àndal di dellu siwaat ministre d'État bismillah ma balaay wa mal amradi wa biridatan xaadu lil axraadi ma balaay wa mal amradi wa biridatan xaadu lil axraadi nabiyuna almuxtaaru xayrul anbiyaa علي تديما حبيبي ربي خذ له كليتي في العلني وسروا وليخاد الولني رفعت خدمتي إلى الوسيلة صلى عليه من عرى تفضيلا رفعت خدمتي إلى الماء سنا ولسوانا ساخ كل من فنا هو النبي والرسول والخليل وهو العبيب ويكسر الخليل تسليم باخ لا يزال صمدا على النبي والرسول أحمدا أبقى سلامي الكريم صمدي على النبي وسيلتي محمدي على النبي وسيلتي محمدي أبقى سلامي الكريم صمدي ناجاك عبدك القديم ساسلا مسلما على مساسه الخلا بركة بركة
macha allah jërëjëf ñooñu ma tudd léegi seen kilifa dafee ne di seen mag di soxna maam Fatim Mbacké moom Cheikh Mountakha moom Cheikh Moul Bachir xalif général des Mourides ñi ngi koy jox cëram ak wàccuwaayam bu baax a baax di ko nuyu monsieur le ministre d'État bismillah. salaatu wa salaam ala sayyidina wa nabiyana wa mawlana muhammad sallallahu alayhi wa sallam. salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. xam nga taalibe moom lañ njëkk a doon balaa ñuy nekk ministre wala ministre d'État dañu nekk taalibe di ñaan yàlla nekk taalibe Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul. suñu mbokk taalibe bi ci introduction am dafa tibb ci suuratu yaasin wa jaa min aqsal madinati rajulun yasa qaal ya qawmi atabiul mursalin muy kàddu goo xam ne dans la réalité moom la maam Cheikh Ibrahima Fall moo wone Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul mooy kan. ba ñuy wax moom moo tegtal naka la ñuy nekkee essayer nekk taalibe Serigne Touba Khadim Rassoul nekk taalibe Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul lu jafe la. moo tax kenn ci njabootam sëñ Fallilou Mbacké ne jaay na ak njureelam def ko taalibe. moo tax kenn ku nekk ci ñun di taalibe Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul dangaa war a xool sa bopp est-ce que egg nga ci degré mën a revendiquer ne taalibe Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul. moo tax daje sëriñ bu fi oote daje ci murit da ngay xool ci maam Cheikh Ibrahima Fall pour jàng naka la ñuy nekkee taalibe. moo tax bu ñu leen gisee ngeen di sikkar turu suñ borom tabaaraka wa taala Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul ne turam bi nga xam ne daf ko boole ak turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy tànneefam bi nga xam ne Serigne Touba nee na buñ ko ootee ti dara lu dul jaamu suñ borom di liggéeyal ki suñ borom tànn. moom jaamu suñ borom la kuy liggéeyal tànneefu suñ borom tabaaraka wa taala. moo tax waxtaan bu neex la lii ngeen ci wax nag dañ ko jëmale ci góor jëmale ko ci jigéen jëmale ko ci mag jëmale ko ci ndaw. moo tax ci bésu tey bii fii ci Ndakaaru bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko suuxat kenn ci suñuy yaay di suñuy soxna di suñuy sœur nga xam ne tey ñi topp ci gannaawam ñépp di ay jigéen dañuy gën a sant yàlla xam ne soxna Sooda Xuma mii day référence la comme ni ko doone yeneen jigéen ñi nga xam ne ku topp ci ñoom rek wallaay da nga bokk ci njabootu Serigne Touba Khadim Rassoul. moo tax soxna Sooda ñu ngi lay ziyaara di la ñaanal yàlla comme niñ koy ñaane chaque année yow ak sa njaboot. sëñ bi wax nga ko léegi ñaari rakka yi benn yoon lay am ci àdduna mais ragal nañu ne dootul am. dem ba ci géej nga jël sajaada sànni ko ci kaw géej wàcc julli ci kaw géej ci sajaada am na de mais ragal naa ne suñu xam-xam fi mu yem ak suñu yaakaar du bareeti ci àdduna ñu gis ko. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul moo tax foofu gëm ak doylu moo tax yéen njabootu sëñ Ibrahima maam Cheikh Ibrahima Fall yal nañu yàlla taaf ci barkeem nii ngeen ko doyloo ba wàcce seen bopp ba ku ngeen gis rek def ko ne daanaka mooy seen sëriñ loolu qualité la boo xam ne yàlla nañ ko yàlla may. doomu aadama dafa war a xam ne jaam la jaam nag waruta yëkkati boppam lu ëpp ne jaam la. moo tax sëñ bi Fall ñu ngi lay ziyaara di la yëgal ne
yow moom sama jarbaat ma nga mais xoolewuma la jarbaat dama lay xoole ne sama sëriñ nga sëñ Saliou maa ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax sama sëriñ nga bu ñu dajee rek toujours da ngay jàpp ne sa nijaay laa mais sa taalibe laa di nuyu nag sama mbokk isbu yi nga xam ne ki leen jiite woon ma bokkoon ak moom université mu bàyyi ñu fa ne damay dem man topp Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul muy sëñ aatu yal na yàlla yokk leeram ci arjana firdaws boo demee ba ki nga xam ne moo wone yoonu naka la ñuy doone taalibe ngeen di liggéey ba ñoom ñu di la jox diplôme xam nga ne yaag sa kuréel yéen a ngi sur la bonne voie ça veut dire que vous êtes sur la bonne voie Serigne Touba ki koy liggéeyal na la wóor ne tu es sur la bonne voie yan nañ ci yàlla boole xëy na loolu prise de parole la pour taalibe bi mais en tant que représentant du chef de l'État son excellence le président Macky Sall sama taxawaay fii moo di taxawaayu taalibe boo xam ne dafa xam ne yàlla dafa maye te Sénégal bokk na ci may yi nga xam ne suñ borom tabaaraka wa taala tabb na ko ci diine bi diine bi fu coono nekk rek wala fu jaaxle nekk rek buñ ko geestoo rek yàlla dimbale ñu traversé ko rawatina nag njabootu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul fii kuy fàttaliku te fàttaliku dafa baax lool pour ñu xool ne nit dafa war di roy ci ñi gën donc fàttaliku boobu ku nekk président de la république nga xam ne yàlla moo la tànnal boppam jox la nga am charge président de la république moo tax ñi ciy sonn ñépp bu ñu fàtte ne yàlla mooy joxe ku ci yàlla jox nag na nga xam ne yërmande war na la njub war na la suuratu baqara suñ borom tabaaraka wa taala fa la ñu ko waxee téere bii téere yoonu njub la njub mu dem ca fële nga xam ne fa la jàngale suñ borom tabaaraka wa taala jox pour ñu jàngal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam iqra bismika rabbika allazi xalaqa 96e soir nga xam ne doomu aadama li ko war mooy jàng moo tax ku fi yore nguur comme le président Macky Sall xam na ne dafa am lu ko war ci réew mi li ko war ci réew mi mooy taxawu askan wi taxawu diine yi wante également nangoo supporter li nga xam ne ku yore njaboot sax des fois danay am ay rëq-rëq donc yàlla ne la ku fi nekk njiit rek danaa la laaj ëllëg naka nga yore woon di ma la dénk yal nañu yàlla may lii yàlla may président Macky Sall xolam xol bu yaatu ak yar ak teggin ba diine bi mu taxaw ci li ci war salaamaaleykum wa rahmatullah. dégg ngeen kàddu yi bàyyi ko ci monsieur Mbaye Ndiaye ministre d'État waaye ñi ngi fàttali nag ne cérémonie bi ñu ngi ko ànd ak ay télévision yu bare Touba TV mi ngi fii sëñ Jiiri Ñang TFM ma nga nee toog waa Lamfal TV ñëw nañu ak waa Mouridiye ñi nga xam ni ñu ngi ko couvrir lépp en intégralité waaye nag waa RTS ñooñu kenn jiitu leen fi ñëw moom yëf yi ñu ngi leen di nuyu Ajaratu Gàmmu Jóob ñu ngi lay nuyu di la siyaare xam nan sa taxawaay ci grande mosquée Masaalikul Jinaan liggéey nañ fa ba bi ñuy inauguré xam nañu fi la Alaaji Mbàkke fay teg yàgg sa njaboot googu ñi ngi ñaan ngi yàgg fi te wér waaye ñoo ngi siyaare baax maam Faati Mbàkke moom Sëriñ Muntaxa soxna May Daaru ñee na ñu ñëw na ak soxna May Laat waaye soxna Suwaada Fall ñu ko nuyu baax ñooñu ay jànn so dox umu la ñu waaye soxna yi toog ajara soo du xuma dafa jigéen ñu baax ñu ànd ak moom ku lim da nga am ñoo bàyyi waaye dafa am ñoo xam ne kenn mën leen a ñàkk tudd soxna Coro Fay ca la bokk ak njabootu boppam gi na fi Jóob la secrétaire générale Ami Ndiaye mi ngi nii toog moom it tubaarkàlla ñoom ñii dañoo jàppale aju soo du xuma ndax ku ñëw ci kër ga ñoom nga fi fekk ak waa kuréel bi yëpp nag léegi nag Serigne Saliou
bis bi sa maama ko moom Babacar Xuma ñi ngi leen nuyu xam nañ sa taxawaay ci kuréel bi ba mu tàmbalee ba léegi ndax yow da ngay liggéey suuf di liggéey ci kaw jàppoo ni affaire diw sama mbokk la mbaa nangam ak nangam da nga bëgg sëñ Tuubaa di ci liggéey bu baax a baax a baax kon ñu ngi koy seere mbooloo mi ñu ngi ñaan gudd fan waaw. sëñ Saliou mooy ñaanal mbooloo mi. waaw gannaaw bu sëñ Mbaye Ngiraan waxtaan ba pare. waaw moom mooy ñaanal mbooloo mi. kon nag ndigal jib na nee nañu dana jox sëñ Mbaye Ngiraan sëñ Mbaye Ngiraan nag mën naa ko présenté ku xam Serigne Mor Mbaye Cissé ca Njaaréem mi daan joxe passeport yi ak laissez-passer àjjana yi. bu leen fàtte abonné activer cloche de notification bi sur toutes les notifications loolu mooy waral bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ca jot ci sens yi ak Khidma Media TV liggéey bi du laal suuf.